nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg. di la nuyu ci suma tur personnel nga xamante ne may chef de village bu Gagnick 1 dalal la fii mu mel ni chef de village moom toujours administration rek lay toogal waaye nag ku ñëw dina la dalal. kon sëñ Babacar dalal jàmm ñu ngi la nuyu te di la dalal fii ci biir Gagnick ko jël bu baax et mu mel ni ñun en tant que président collectif ku fi jaar ku ne war nañ la mën a wax liñ fiy dundee ndax loolu mooy sa sukkandikuwaay ëllëg soo jëlee réew mi ku ne xam na ni actuellement dund bi yombul feebar faju aussi yombul njàng mi aussi ku ne xam na ni mu demee te ñu nekk ci dëkku àll kon loolu su président taxawee war nañ ko koo yëgal di sant nag tey gërëm ñi nga xamante ne ñoo initié lii te ki ci jiitu mën ko ràññee di suñu jërbaat bii di Malick mi doon wax fii ndax mënoon na ko def am nu mu ko gisee yemale ko noonu waaye deful loolu lim ne problème amu fi loolu c'est une réalité problème amu fi. di sant bu baax tey gërëm ki nga xamante ne tey mooy imam Malick di El Hadj Malick Faye nekk imam ratib bu Gagnick di tëjee samay wax ci ki nga xamante ne tey mooy le maire de la commune amuñu benn xaarma yàlla amul benn xaarma yàlla ak les chefs de village dina leen di jàppale bu baax ñun tim yaakaar naa ne bàyyiwuñ ko te képp ku fi jaar di politicien ñun daañ la dalal daañ waxtaan ak yow daañ la won li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe nit ñi ëllëg soo jëlee réew mi nga xam ne suma baasu fa ma jógee muy Gagnick lii mooy seen jafe-jafe El Hadj Malick ñu lay sant bu baax di leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw tey Seydi Aboubacar sa li ngay def jamono la sax rek ngay def lii waaye yaa ngi soog a dugg ci milieu boo xam ne Seydi Aboubacar mañ la tudde moo ko moo tax sa tournée di ko jàpp koo jaar te nëbbuwuñu yaa ngi soog a département boo xam ne Maodo ko incarné woon wende mu bay mu génne àddina Seydi Aboubacar jël ñu topp ko ba 57 mu nelaw suñuy bàyyi ak ñoom ñu topp ci diggante Cheikh ak Mansour ñun suñu tarbiya soriwul Cheikh ak Mansour rek la woon moo tax bu jamono yëngatu ca kër ga sax damay reculer ne leen naa leen bàyyi bañ dal nit ki la yar rek nga xam ñëw nga sa kër baay ñëw sa kër soppe ndax ku ne Xalifa Ababacar bi Dakar loolu la ñuy tiitaroo ak ci kaa nag ñun ñu tudde Maodo fu Xalifa topp Maodo kay fekk Maodo kay xam na lam fekk te dama koy wax ca ci waawoon ne leen Maodo laa leen rek laa mën a wuute ñi sant si mooy fay ak si te ñoom sax nangu nañu ndax nit boo demee siyaari ko ànd ak njaboot bi waxtu julli jot ki ngeen siyaari ne day ay dox ci kanam njaboot ci Sëñ Mansour nanguwul seex ma fa ne saa buñ demee mu gëstu gis ma ne Maodo demal ci kanam ma ne dee démb la woon foofu nga ñëw bañ lay xam ci Dakar kii soxna si jigi jeen aja aram jeen ak yow la seex waxoon na ñooy suñ tooboy Dakar waaw man ci këram gi ci réel ci dënd ak hôpital Abass Ndao wa mu ngoog mu ne aja aram jeen ci jigéen nee na mu mënuma jàng waaye bu tàccoo te deba ba ko tax ñu topp ko ak ki ñu tudde suñu bàyyi Xalifa ñun talatuñ politique waaye juddule nañu ko ba ngay jot Dakar ëpp 30 ans xam naa ci dara te booba kat fo conférence bi Sëñ Cheikh dafa des Iba Mar Diop ca ña ko organisé woon laa bokk yal na yàlla barkeel léegi daal li ñu la mën a waxal ndax mënuñu la jàmb am na ku tax ñu mën nañoo jàmb Seexal Xalifa
wax ji foofu lañ koy yóbbu. kon nag sa dëkk ngoog sa Alaaji Malick Baye ngoog tey xal xalifa yaa xam ne day def wasalaam. Monsieur le Président ñu ngi dalal jàmm ñoo nga fii ci Gagny Khoudia chef-lieu de la commune de Gagny fii nag yaakaar naa ne opposition bi am na fi doole fekkee def nga le tour de Gagny de la commune ay renseignements généraux wax la say conseillers wax la danañ xam ne fii moom opposition am na fi doole mais lii war a xamal nit ñi mooy ne yéen da ngeen jóg pour remplacer ki bi nekk muy le président Macky Sall moom yàlla def na moom bokkatul nekkatul candidat waaye daf ñoo bëgg a imposer beneen candidat boo xamante ne nii kenn ku nekk ci yéen jóg nga pour remplacer ko dañoo war a xam ne askan wi ne ñun dañoo féete ci opposition bi ànd ñoom Macky Sall ànd ñoom président Macky Sall dañu mën a ànd ak Khalifa Sall mbaa ñu ànd ak PDS mbaa ñu ànd ak beneen parti boo xamante ni opposition la léegi parti bi waxatu ay affaire am ñun loolu moo ñu fi taaj képp koo xam ne da nga na jóg nag pour négocier ak Macky ëllëg ñun waxu ci yow dara. Erreur la plus grande erreur que nous avons commise c'est de voter en 2019 pour Idrissa Seck. C'est ça que je regrette dans toute ma vie. J'ai milité au Parti démocratique sénégalais depuis 1978, alors que je n'avais même pas l'âge de voter. Mais regret ma def mooy loolu dong la. On n'a pas de candidat en 2019, on a voté pour Idi. léegi nag li may ne conseil mooy ne il faut que yéen ngeen jàppoo nekk benn kenn xamul ko dem deuxième tour kenn xamul ko waaye nag dama bëgg ànd bi ngeen ànd nag mu bañ a tas. Parce que Khalifa mun na remplacer Macky Sall keneen mun na ko remplacer te am nañu yaakaar ne daam ko remplacer moom daam ko remplacer ci ñu opposition bi nag loolu au pouvoir mais nag il faut que nag ñu liggéey ko il faut le travailler lii ngeen def moom lu baax la képp ku bëgg a jël nguur gi moom nii ngay def képp ku bëgg a jël nii ngay def da ngay teel a jóg wër dëkk yi dem ci gox goxaat yi nga xamante ni ñee xamuñu ko mais boo toogee Dakar naan nangam nangam doo am dara. ñi jël nguur gi yëpp muy Abdoulaye Wade muy Macky Sall yëpp dañ doon dem ci àll bi au fin fond des villages pour que nit ñi mun leen a xam ràññee leen yaakaar naa fi mu nekk nii ñëpp xam ne Khalifa fi mu nekk nii ñëpp xam ne li fi nit ñi fi nit ñi kay da nga ñëwoon sa taxawaay rek parce que des fois day am ay doute ngay jàpp nit ba mu dem ba mu yàgg alors mu ñëw jege si nga xamante moom moo nekk au pouvoir loolu moom vraiment mënuñu accepter loolu ça moom il faut que je vous le dise. moo tax mu ne la dugal ñëpp ñu nëbbatu tuuti ñun waaye doon ñu ci ñëpp dëgg la yal na yàlla bu dem ñoom lañ doon ñaanal man dama lay bàyyeeg man may Maodo Maodo bàyyi naa ko Khalifa alhamdulilah jërëjëf maa ngi salaamaaleykum maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi fi daje ñëpp di jiital ci nuyu bi nag suñu kilifa ak suñu wayjur muy le chef de village mais chef de village ci ñun tradition imam bi la ñuy jiital soog a teg ci chef de village moo tax moo defee noonu mais normalement selon nos rites et traditions imam laay jëkk nuyu sargal ko wàccee ko ci wàccuwaayam gërëm ko sant ko ci jataayam fii parce que jataayam dafa am sens pour ñun c'est comme une bénédiction ci li ñu def nii nuyu sant chef de village nga xam ne mooy chef de village mooy président chef de village commune bi teewaayam fii moom fàttali na boppam fàttali na rôlam dafa neex a dégg nag parce que yow da nga mel ni chef de village waa Dakar comme délégué de quartier en tout cas xam nga sa place ak sa rôle très fier vraiment merci beaucoup et du nuyu tous ces camarades de responsables de l'opposition Malick li nga wax c'est rassurant gis nga fi ñu jëm ñun ñëpp ko bokk ku defa ni mën nga suuxal sa morom pour jàll da ngay nax sa bopp man je suis dans l'opposition depuis 24 ans defe naa ñëpp maa ci gën a yàgg depuis bi PS perte pouvoir rek léegi dew ma pouvoir je suis dans l'opposition depuis 2000 mandat yi ma am yëpp j'ai été dans l'opposition
J'ai été élu député en 2001, j'ai été élu maire en 2009, j'ai été réélu maire en 2014, j'ai été réélu député en 2017, j'étais en prison. Donc moi, tous les mandats que j'ai tout eu dans le poche. Donc am na yoo xam ne ñun mënuñu ko xamuñu ko lii ngeen def nag da ngeen ñu wan la voie. Dama ni suñu camarade bi wax na ko léegi. On n'a qu'un seul adversaire, c'est le pouvoir. C'est le seul. C'est le seul adversaire qu'on a. Et ni mu ko waxee moom da ko rafetal sax mais voter pour le substitut du président, c'est voter pour un 3e mandat. Donc du kooku wax ji kenn waru ko yërëm kenn waru ko laax-laaxal. Peu importe kan la mooy falu ci opposition, mais nous on préfère un président de l'opposition qu'un président de Benno Bokk Yaakaar. Et nous nous battrons pour. Kooku amul sax xel ñaar quoi. Amul xel ñaar. Nous li ñu doon amuñu lu ñuy prouver léegi dama wax nit ñi man leen ñun amatuñu lu ñuy prouver parce que depuis 2000 nous sommes les plus constants et les plus réguliers dans l'opposition. PDS jël na fi pouvoir ñi ci des dugg nañ pouvoir génn nañu mais ñun mokkuñu benn pouvoir. Ça fait 23 ans que nous sommes dans l'opposition. Donc amuñu lu ñuy prouver waat fii mais li ngeen def mooy doole gis nga suñu waajur yi wan nañ ñu ko. Suñuy personne, ça importe peu dans ce qu'on fait. Ce qui importe mooy Sénégal. Ce qui importe mooy waa Sénégal. Li importe askanu Sénégal. Suñu ñooñu ñoree rek te ñu jiital ko peu nous importe. Moi ngeen critiquer Idrissa ak ñëpp laa yemale dama considère que Idrissa il est dans le poche. Xam nga su fekkee dañuy beddante dañuy éliminante. Nañu képp ku ni dans l'opposition nga nekk te sincère ñu boole la parce que nag kenn doo fi xam yow kenn mënu la nax yow xam kenn mënu la nax keneen kenn mënu fi nax kenn mais dans le combat commun que nous menons nous sommes obligés ñu defante nii suñu deful nii on va échouer lamentablement et ça faut que nit ñi xam ko donc yéen waa Ndingler li ngeen def nii waa Gagnic ñun ñëpp dañ ci war topp ñun ñëpp li ngeen def nii Malick ce que vous avez réussi ñun lii la ñu war def parce que ànd xeexandoo moo gën ku ci jàll ëllëg ñu xam ni yow la ñu jàppale la. Je pense que suñu waajur yi seen jataay fii tey yàlla na leen ko yàlla fay li ngeen ñu wan mooy que ni lii xale yi di dox lii seen waa dëkk yi di dox ànd ngeen ci. Parce que seen doom yëpp booloo nekk benn di xeexandoo di xàcceendoo di dóorandoo en tout cas seen exemple war nañu inspirer ñun ba ku nekk xam ni on a un seul et unique adversaire c'est Benno Bokk Yaakaar et que ñi ci des ku ñëw rek ñu jàppale la su fekkee yow la yàlla tudd parce que nag nguur moom bu leen ci sonn yàlla koy joxe ñun ñëpp dañuy sabablu di góorgóorlu di dem. Ak suñu waajur yi ñaanal ñu mais même ñoom suñuy ñaan yàlla la ñuy ñaan en tout cas kontaan naa trop tey ci ni ma leen fekkee et su ma ñibbee su ma defee émission publique danaa ne li ma fekk fii si l'opposition l'avait compris dana kii même F24 sax d'ailleurs loolu la commencé Mamadou Mbodj woowaat na ñëpp nee na nit ñi ñëwaat delloo ci seen bopp xam ni benn adversaire moo fi am c'est le pouvoir nañu booloo liggéey en tout cas dëkk bi suñ ko bëggee defar yéen ñëppay ànd defar ko su kenn awee fële ñi ci des aw fële day jaxasoo rek par contre su ngeen àndee seen dëkk dana dem kanam en tout cas seen waajur yi suñu waajur yi seen toogaay bi c'est un message pour dëggal lii ngeen di dox mais aussi pour nous inciter à travailler pour mbooloo mi pour travailler pour askan wi ñoo ngi leen di gërëm yàlla na leen yàlla fay vous aussi on vous remercie en tout cas vous donnez un bon exemple et qui nous inspirera yeneen waajur yi fi nekk jërë ngeen jëf ci seen taxawaay à vous les jeunes qui êtes là c'est comme si vous étiez une caution et des témoins faudrait pas qu'on vous déçoive parce que réew mi nag dañ ko war defaraat te defaraat boobu ñun ak yéen la vous n'êtes pas demain vous êtes aujourd'hui
xam nga weesu na biñ naan la jeunesse l'avenir là l'avenir non vous n'êtes plus l'avenir vous êtes le présent si on vous conjugue au futur là bu leen ko nangu seen soxla ak seen i problème léegi ngay koy dund xam nga mu metti dëgg chef de village wax na ko dëkk bi ku wax ni mettiwul rek da ngay fay dëkkul wala da nga kaa dundul mais ku fi dund li fi nit ñi di dund xam nga ni dëkk bi dara neexatu fi donc seen taxawaay fii aussi c'est un encouragement c'est une validation et ça me fait plaisir que ngeen ñëw en tout cas daañu fexe ba du ngeen rus daañu fexe ba du ngeen am déception en tout cas merci à vous tous jërë ngeen jëf merci beaucoup nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéen